أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى خير خديمه ومن والاه كانوا إذا الليل أركع ذكر الساعة لكن xaamu siraax al-ihyaa il jannaati mbokki jullit yi yi ñu seetaante li diglu ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax di jiital ci nuyoo boobu ak siyaare bi saaxibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaqa xalifatul aam li tariqatil muridiyya di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi lool te may ko ak wér te mat lay yéeneem ci sëriñ bi te ñaan ko moom di siyaar ak ñaanal Cheikh Abul Baraka xalifatu Cheikh Mouhamadul Fadil di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi lool te may ko ak wér ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamadul Fadil yépp di siyaar ak ñaanal Cheikh Abdul Xaadir Mbàkke mi nga xam ne moo toogee jotaayu Cheikh Mouhamadul Moustapha Fadil di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi lool te may ko ak wér ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha Fadil gépp ñoo ngi dikkaat tey ji ci télévision bi di nindaat di àndaat ak yéen ci beneen émission ci jaar-jaari mag ñi ñu fàttali ko tey kenn ci yoon wi kenn ci lislaam ji kenn ci kër Cheikh Mouhamadul Fadil ñu di ko wax Cheikh Mouhamadul Moustapha Fadil mi nga xam ne mooy premier xalifa Cheikh Mouhamadul Fadil sëñ Mouhamadul Moustapha Fadil mooy doomi Cheikh Mouhamadul Fadil mu Xaadimu Rasuul foofu doy naa yem waaye waajur mu jigéen mooy soxna Boussa Dieng moom sëñ mi Yaasin Umi Dieng sëñ mi Yaasin Umi Dieng it du ko ñee xam ne ñépp xam nañ ko kon foofu rek doy naa yem Cheikh Mouhamadul Moustapha Fadil mi ngi gane àdduna ci atum 1921 ci dëkk Cheikh Mouhamadul Fadil bii ñuy wax Ndindi fi la gane àdduna bi nga xamee ne gane na àdduna it Cheikhul Xadim biñ ko yëgalee Cheikhul Xadim ginnaaw biñ ko yëgalee Cheikhul Xadim Cheikh Mouhamadul Fadil tudde ko magam ju baax ja Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne ñoom ñaar seen diggante manis naa wax ne képp kuy wax ci Cheikh Mouhamadul Moustapha te tuddoo Cheikh Mouhamadul Fadil dese nga wax la ngay wax dese nga koo xam waaye kuy tudd Cheikh Mouhamadul Fadil te tuddoo ci Cheikh Mouhamadul Moustapha la ngay wax dese nga koo xam noonu lañ meloon Cheikh Mouhamadul Cheikhul Xadim moo boole seen lépp nga xam ne ñoom ñaar ñoo defandoo lépp seen garanti àddina seen diggante ñoom ñaar juróom-ñaari weer la wala juróom-benn weer ndax kii mi ngi génn àddina ñetti fan tam xarit Cheikh Mouhamadul Moustapha Cheikh Mouhamadul Fadil génn àddina ñett fan ak juróom-ñaar ci raj ndax li tax ñu wax Cheikh Mouhamadul Moustapha mi génn àddina ci ñett fan tam xarit boo delloo ci Sëñ Musaa Ka maa ngi wax ne bisu tuddoon ba yow mu Asuura la Bàmba gis leeri Tuuba mu leer waraa ca marché Cheikh bi dafa la ko waxee sax kon loolu mooy war ni Cheikh Moustapha ñett fan tam xarit la génn àddina ñoo dalandoo ñoo defandoo lépp loolu tax nag Cheikh Mouhamadul Fadil premier xalifaam bii mu tudde ko Cheikh Mouhamadul Moustapha bi nga xamee ne mat naa dal jàng Cheikhul Xadim ci boppam sëñ Moodu am na tawféexi Cheikhul Xadim ci boppam moo ko dal jàng moom ak rakkam ju baax ja Cheikh Mouhamadul Lamine nga xam ne ñoom ñaar rek kenn lañu woon Cheikh Mouhamadul Moustapha Fadilu bi ko sëñ bi dalee la jàng ñu jox ko sëñ Mor Sànq ginnaaw mu nekk fa ba wattu alxuraan ni ko ñëpp di defee bind kaamilam Cheikh Mouhamadul Fadil yëkkati ko jox ko magam ju baax ja ak Cheikh Mouhamadul Moustapha mi ngi ko tudde mu yaral ko boppam tërbiyal ko boppam defal ko lam ko war a defal lépp ba yàlla dogal mu dellusiwaat ci loxoy waajuram ak Cheikh Mouhamadul Fadil nekkoon loxoom ndeyjooru Cheikh Mouhamadul Fadil nekkoon léppam nekkoon taalibeem nekkoon jëwrinam nekkoon léppam bëgg Cheikh Mouhamadul Fadil lool ba amu ci sago waaye yàlla defal ko muy koo xam ne ndax nit lu mu baax ak nu mën a mel te amut
xol bu sell lépp day des bu baax. waaye nag moom suñu borom mayoon ko xol bu rafet te sell li mu yéene ñëpp mu yéene boppam, ndax xol bu sell mënut a weesu nga nangu ni mu bëgg Cheikh Mouhamadou Fadil ak fa mu ko teg mu nangu ne El Hadj Mouhamadou Lamine moom nangu naa ne moom a gën a bëgg Sëñ Fallu. ana wax ne ba kenn dee gën a bëgg Sëñ Fallu moom nangul naa ko. loolu nag borom xol bu baax borom xol bu sell moo ko mën a seetlu moom na lépp. yàlla dogal bi nga xamee ne ab liggéeyam ci Cheikh Mouhamadou Fadil liggéey bu rëy rëy boo xam ne Cheikh Mouhamadou Fadil tërbiye na ko tërbiye gu wér ginnaaw bi mu jógee ci loxoy turandoom mu guddil Cheikh Mouhamadou Fadil ci ay yoon bëccëgal ko maanaam dundam gépp mu def ko ci liggéeyu Cheikh Mouhamadou Fadil. waaw loolu moom ko xam sëñ Modou xam nga ko bu baax. moo tax ci atum 1958 dafa ñëw ci Cheikh Mouhamadou Fadil wax ko ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam de dafa gàddaayam sëñ bi gàddaay maanaam Cheikh bi dafa ci gàddaay moom sëñ Modou mu ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam de bi muy gàddaay ndigal boromam la ci am. Cheikh Ibra Faati itam bi muy gàddaay ndigalul Sëñ Tuubaa la ci am, man nag sa ndigal lay xaar mu ne ko def ko. ba mu ko waxee loolu Sëriñ Modou daal di gàddaay gi mooy sosub dëkk dem gor dëkk boo xam ne kenn mosu koo moom kenn mosu faa def dara mu gor ko sanc ko muy Sam Yabal Guèye ci atum 1958 muy jàmbaar joo xam ne lépp lu mu fa mas a def lu mu fa mas a bay wala mu liggéey ko fa ci Cheikh Mouhamadou Fadil addi Cheikh Mouhamadou Fadil la ko def. daana wax ne li gën a tax mu sanc dëkk boobu mooy Cheikh Mouhamadou Fadil da ko daa sas wi day léegi ba mu am ci at moo xam ne laata sas way mat génn na bitim réew ñëwaat sas wi door a mat mu wax ne nag dafa bëgg bu ko Cheikh Mouhamadou Fadil sasatee mu mën a toog ci dëkk bii liggéey ko moo ñi ne ci ginnaawam te du jar muy génn réew mi. mu nekkoon koo xam ne ku bëggoon Cheikh Mouhamadou Fadil la te daa sàkk ngërëm ñu ngi ci nettali benn histoire boo xam ne it xam naa ne li ko Cheikh Mouhamadou Fadil defal rëy na lool, waaye bokk na ci histoire boobu it mu ne surtout tudd Sëñ Modou ba jeexal te doo ko fàttali mooy doomi Cheikh Sidiye ji fi ñëwoon te Cheikh Mouhamadou Fadil war leen a jox ab lim te mu waxoon ko ne ko doomi Cheikh Sidiye ji dafay ñëw ñu wax koo jox ab lim te lim bi ñëwagu fi. Sëñ Modou ne na dem ba dellusi ba mu dikkee mu indi lim ba nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Fadil waroon a joxe ba noppi indiwaale yeneen fanweeri junni yoo xam ne bi mu joxee lim bee ba noppi daf ne ko lii mooy sasoo, waaye lim bii nag moom ki ñu joxe ndigal li moo jox taalibe bi joxe lee moo joxe lii addiya. Cheikh Mouhamadou Fadil ne ko sëggal mu sëgg mu ne ko ci lu wér loo xam ne ña koy nekk li fekk nañ ko ne ko weexal nga bëtub koo xam ne fekkoon nga bëtub koo xam ne bëtub du xonq nga weexal ko, gannaaw weexal nga bëtub koo xam ne bëtub du xonq nga weexal ko nag sa bët dootu xonq. moo tax Sëñ Modou am na ñoo xam ne daana wax ne lépp lu may def di ci cadre boobu laa koy teg, ndax gannaaw nee na woon sa bët dootu xonq kon maanaam lu ma dugg rek dana ci génn. te loolu lépp xëy na darajaam ci yàlla ak li mu am li ko suñu borom defal mën na ko, waaye nag Sëñ Fallu ko ñor ba lépp lu muy def lu ne da ciy sàkku na ko Sëñ Fallu defe woon ak na mu ko waxe woon. doy na sëkk ci liggéey yi nga xam ne liggéeyal na ko Cheikh Mouhamadou Fadil ci njabootam nga xam ne bi Cheikh Mouhamadou Fadil di wuy ji boromam bari na ci njabootu Cheikh Mouhamadou Fadil ñoo xam ne mënawuñ seen bopp bu baax ndax ay tuutànk lañ ci say ba si Cheikh Mouhamadou Fadil dem ñoom ñépp ñi nga xam ne tolloon nañ ci war a jàng ak sampi kër ak lef la ca war lépp Sëñ Modou moo leen taxawu ba defal leen ko nañ ko bëggee. moo tax biir njabootu Cheikh Mouhamadou Fadil la ko dalee ci Cheikh Mouhamadou Lamine mi sës ci moom ba ci
sëñ Baye Cheikh Awa Balla néewaana nga dugg ci kër njabootu Cheikh Mouhamadul Fadil te fekkoo fa sëñ Modou Moustapha Falilou loolu nag am na ci ñoo xam ne sax moom lañ taxawloo far ci seen kër waaw am na ci ñoo xam ne moom lañ taxawloo ku ci mel ne sëñ Abdou Samad ak sëñ Aliou Mbacke ak bari na ci daal ñoo xam ne sëñ Modou sax moom lañ taxawloo far foofu loolu nag la ko may mooy da leen a ji teraanga taxawu leen jàppale leen ba ñoom ñëpp ku ci nekk day seede ci moom di wax ne xàmmeewutoon sëñ Modou ak Cheikh Mouhamadou Fadil loolu nag taxawaay bu rafet ak mat sëkk li mu doon moo ko may loolu kon bisam bu jubsee ñëpp war nañ ko fàttaliku rawatina nag waa kër Cheikh Mouhamadou Fadil ndax leneen li nga xam ne defal na ko Cheikh Mouhamadou Fadil muy Kazu Rajab ku ne xam ne sëñ Modou ko sos ndax moo dem ci Cheikh Mouhamadou Fadil ne ko bis yi bari nañu waaye man dama laa bëgg wutal sa bisu bopp mu ne ko ban bis la mu ne ko Kazu Rajab mu ne ko ànd naa ci yow mu tàmbali koo def ci kanam Cheikh Mouhamadou Fadil ginnaaw bi mu demee it Cheikh Mouhamadou Fadil feeñu ko digal ko kon noonu ma koy nettalee ci kaset bi nga xam ne mi ngi fi ñëpp dégg nañ ko la ñu bari dégg nañ ko mu nettali ci ne daf koo feeñu fàttali ko Kazu Rajab fi ne fa ko sëñ Modou yóbbuwoon ak fi mu toll tey lépp fu mën a toll liggéeyub sëñ Modou wala la ñuy fay sëñ Modou dana génn ndax lu baax moom képp ku ko def ku ne képp ku ko defate rek sa wàllu génn kon jàmbaar la woon joo xam ne kenn du ko fàtte mu nekkoon koo xam ne waa bitim réew xam nañ kat mooy sëñ Modou Bousso Dieng ku dem Italie ak Espagne ak France ak fu ne ci àdduna bi fépp foo xam ne mos na faa dem ku ne rek mu fàttewuñ ko mu nekkoon koo xam ne ku suñ borom ku xam sëñ Modou xam nga wér xam nga ne la newoon ci Cheikh Mouhamadou Fadil lu ci bari yàlla defal na ko sëñ Modou mu doon na ko ci sayr doon na ko ci bàttin ma doon sëkk lim doon ndax sang bu Cheikh Mouhamadou Fadil masa bàyyi rek def na ko tabax muy këram nga ca Touba këram nga ca jàkkaay yi nga xam ne ji ni ndéeg ji ci Touba boobu yooyu yëpp ak maanaam fépp fu sëñ Fallu bàyyi woon ab sang rek tabax na ko loolu nag njàmbaaram ak fitam ak jomam moo tax léppam dafa dugg ci biir Cheikh Mouhamadou Fadil génnewul daraam ci Cheikh Mouhamadou Fadil diggam ak waa kër Cheikhul Khadim itam ku ne gis na taxawaay bi nga xam ne daana ko taxaw ci seen wet la ko dalee ci Cheikh Abdoul Ahad Cheikh Abdoul Khadir Cheikh Salih ñi nga xam ne ñooñu la jamonanteel ci bi nga xamee ne moom wutul Cheikh Mouhamadou Fadil xàmmeewul kilifaam yooyu ak Cheikh Mouhamadou Fadil donte ñëpp xam nañ ne Cheikh Mouhamadou Fadil mooy jëwriñam mooy sëriñam mooy léppam waaye nag ku tegoon njabootu Cheikhul Khadim xam leen war a teg la mu nekkoon ku ñeme woon responsabilité te ñeme engagement ci ay waxam ndax loolu kenn umpalewut bàccin bu sëñ Modou bu wér boo xam ne suñu borom defal na ko mu doon ne ko ci way jëm bu tedd ndax am na ci ay xew-xew yoo xam ne ku ne xamee na nam ca waxawoon ak loolu nam amee kon ab bàccinam ak wilaayam kenn du ko naatal la kon jëmmul woon ju tedd joo xam ne ñu moom ak i kemam ak ñu mel ni ñoom war nañ leen di fàttaliku ndax fi réew mi toll ak fi jamono toll soxlawaat na ku mel ne Cheikh Mouhamadou Moustapha Fadil ak i kemam ñu leen di waxtaane di leen fàttaliku di rocc seen jikko ndax moom nit la koo xam ne ñëw na ci àddina ba dellu te mu benn gàkk ndax koo xam ne ñépp li ñuy seere ci moom jaamukatu yàlla la taalibu Sëriñ Tuubaa la ku bari woon baatin la ku daa dimbali nit ñi la ku daa taxawu njabootu Cheikh Mouhamadou Fadil te yërëm leen woon ñeewante leen bëgg leen ñoom ñëpp moo tax kenn koo dem ci moom ku ne boo waxee moom ci Sëriñ Modou da ngay jàpp ni kii rek la seqaloon muy la ko dalee Cheikh Mouhamadou Lamine ba ci ñoom ñëpp noonu lañ mel diggam moom noonu la meloon nag njabootu Sëriñ Tuubaa gi jëlee si yëpp ak Cheikh Sëriñ Tuubaa yeeg taalibe yeeg ndax boo demee këram da nga fekk doomi Sëriñ Tuubaa yi da nga fekk doomi Cheikh Mouhamadou Fadil da nga fekk Cheikh Sëriñ Tuubaa yi loolu nag relation bi nga xam ne amoon na ko seen digg ak ñoom moo indi woon loolu moo tax bisam bii nga xam ne moom lañ koy bëgg a fàttaliku moo war a nekk la 15 incha allah ca Touba Xayra ñoo ngi ci soññ suñu bopp di ci soññi
mbokki taalibe yépp ñu jàng alxuraan jàng xasida jàng salaatu ala nabi jàng alxuraan ak xasida ak salaatu ala nabi def ko addee Cheikh Mouhamadou Moustapha Fadil ndax ku ko jar la ku ko yeeyoo la ku liggéeyal Sëñ Tuubaa la ndax Cheikh Abdou Lahad daana wax ne ku liggéeyal Sëñ Tuubaa taalibe ñoo la war a fay te moom liggéeyal na Cheikhul Khadim ndax jumaa ji bi ñu koy tabax Cheikh Mouhamadou Fadil daf ne ko tànnal ci sorole boo ci tànn mu féetali la ko mu ne ko tànn naa bi féete ak yow mu ne ko xanaa boobu dala ca dàqal mu ne ko déet lim féete ak yow rek moo tax mu tànn ko defe naa ne bis boobu sax su ma juumut ngërëm loolee mu ci amoon moom lañ koy fàttali ko kon nag ñoo ngi ñaan Cheikh Abdoul Khadir Mbacke mi ko fi nekkal suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér ak mbooleem ay rakkam ba naa li nga xam ne Serigne Maodo amoon na ko yépp suñu borom def ñu mottali ko ci jàmm te ñaan ko ñoom. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi santaat bu baax télévision bii ñu ko àndaloon sëñ Cheikhouna ak ñi ko àndal ñëpp wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Okay.